asalaamualeykum ati yéen mbokk yi yéen ñi déglu yéen ñi noy seetaan ci chaîne YouTube Lumen Gentium TV ba ma dellu si ak ñaari waxi mag nee nañu waxaat mën na ñaka doon bari wax waaye wax ju jeexadi la raax ci dolli foo fekk xele muy tàgguti to ko waat man maa ngi dem man maa ngi dem waaw boo foo ko fekkee ci xale moom tàggoo yu bari am loo bëgg ndaxte ku ñu gisatul xam ne dem nga leneen li mooy jombul ñu bari ci yéen ñu ngi dégg baatu teggandaay te xamuñu li mu doon wala sax yéen a ngi koy doog a dégg ba nga xamante ne sunu maam yi dañ doon taxane ci àll bi léeg-léeg nga gis ndeysaan ku dem ci àll bi taxan ba sottal jël matt mi tàkk ko ba mu dëgër mu yenn ko ndeysaan bu dee ñibbisi man su fekkente ne dafa gis benn matt moo xamante ne matt mu rafet la xol ba du ko fa bugg a bàyyi matt mooma daf koy jël li muy diis yépp li mu yenu day diis na jombul sax doyaloon na waaye nag matt mi ni mu rafete eh bien daf koy jël teg ko ci kaw matt mi nga xamante ne takkoon na ko ba noppi na ma koy teg ci kaw nag looloo tax loola bant boobu yett woowu matt moomu moom lañ daan wax teggandaay tey ji ci vidéo bi teggandaay laa leen indil wax naa leen ne sunu borom Yesu Krista ci boppam toll na ay jamono fuñ ko laajte yow yaay kan wa ila lan moo la may sañ-sañ di def lii dama leen a bëgg a wax exactement fan la nekk ci mbind yu sell yi boo demee ci injil maanaam xibaar bu neex bi nga xamante ne mooy Yesu Krista ci boppam ak dundam ak waxam li ñu ci Matthieu mu sell mi nettali mu nekk ci Matthieu 21 verset 23 à justement 27 dinga fa fekk lu mel nii gannaaw ba mu daqee jaaykat ye ca jaamu yàlla ca temple ba fi ñu doon jaamoo suñu borom foofa nit ñi jaaxle bu nga xam exactement moom mooy kan ak lan moo ko may sañ-sañ di def loolu nga demat ci injilu sunu borom Yesu Krista ni nu ko sang mu sell mi nettalee moom itam sang xamal nañu ne justement ba ñuy effectivement nee naa leen ba ñuy fàttaliku bés ba nga xamante ne ci la ñu inauguré ci la ñu ubbiwaan jàng bu mag boobu eh bien bés booba aussi njiitu diina yi dañoo jaaxle woon ci moom te bëggoon a xam dëggantaan moom ci boppam mooy kan loolu moom su ngeen demee ci injilu Jean mu sell mi ci saar fukk di ngeen ko fa fekk dale ko ci aaya ñaar fukk ak ñaar ba ci aaya fanweer ak juróom-ñeent lii laa leen bëggoon a feddalil mu doon tegandaayu waxtaan wi ngeen bëgg a xam ne li ñu leen di wax dafa am fu ñuy sukkandiku pour def ko ma waxati ko bu ñu dee wax fi ñu aw séentu wuñ ci lu ñuy waxati lu ñuy tiitaloo déedéet ndaxte yépp maye sunu borom la waaye nag jaadu na c'est tout à fait normal ngeen xam ki ngeen di waxtaanal fan la aw ak bu dee wax fan lay tibi loolu moom laa bëggoon a dolli ci waxtaan wi di leen de waxati jàngeen jëf saa yu ngeen fi ñëwee yal na doon seen njëriñ seen njëriñu bopp seen njëriñu jobot njëriñu réew mi njëriñu àdduna maa ngi koy ñaan sunu borom awee ko ci Yesu Krista ci boppam moom mi di nguuru di ak xel mu sell mi ak baay benn yàlla allahu waahid tey ba ca abadan amen